xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy door ci mbirum meeting sargal ba doon am ca Mbour le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye day duñ ko doon xaar ginnaaw ba ñëwul moom le président de la république nag daan nay annoncé en grand pompe au meeting de sargal n'a finalement pas effectué le déplacement jamono boo xamee ni événement bi nag mi ngi doon susciter une forte atteinte et une importante mobilisation. Chef d'État bi nag daan nay choisir de s'adresser aux participants à travers une vidéo diffusée durant la rencontre dans son message le président nag daan na exprimer gratitude bi nga xam ne am na ko envers les organisateurs waaye tamit les populations yi nga xam ni daan nañuy ñëwoon jóge fu nekk ñëw ngir fekkee boobu lépp manifestation politique. Chef d'État bi nag daan na également tenir à rassurer ses partisans sur les raisons de son absence daal di expliquer tamit daal jamono boobee day dafa nekkoon di wàcc ab déplacement à l'étranger ci boobee moment nag daal ci meeting boobee ab voyage boo xam ne nag jàpp na ni loolu yi moom moo ko empêché moom président de la république nag mu daal di mën a teew physiquement ci cérémonie boobee ñu tuddee woon cérémonie de sargal organisée à son honneur. Malgré cette absence nag ambiance bi daan nay nekkoon ab ambiance de festif sur les lieux avec des militants qui ont salué le message du président, renouvelé leur engagement à accompagner ses actions à la tête du pays. Deux collégiens de 13 ans portés disparus à Wakhinane Nimzatt ñoom ñi day la ñu retrouvé ci Rufisque ginnaaw bi nga xamee nag dañ leen a séquestré daal di abusé ci ñoom 4 jours yu mat sëkk lañ leen def lu nu mel nag daal benn xale bu góor bu am 20 ans ñu naan ko Bayzal moom moo def lu nu mel l'enquête bi nag li mu leeral mooy moom mii day complicité maanaam yaayam ji kon moo nekkoon complice am ci boobu leen mbir loolu yi day ñuy wax ne dafa nëbboon ay mineurs à son domicile, menti aux familles et assurer l'intendance durant la séquestration. C'est finalement l'obstination de la mère de l'une des victimes qui a permis de localiser la maison des ravisseurs, bien que cette dernière ait réussi à prendre la fuite et soit actuellement recherchée. Sa mère a été arrêtée et déférée au parquet de Pikine Guédiawaye pour complicité de kidnapping et séquestration. Pape Omar Diop Pod moom mii day daan nay réitéré ay propos wam ca publication bu mu def mooy xam ne nag daal 3 ans presque jour pour jour la ma gisoon ngi nii yàlla nag moo leen di weer il se montrant en spectacle ñëpp jëpp leen et le pire c'est qu'ils n'ont même pas honte. loolu yi day la daan xamle ci loolu yi day ñu daan wane sa publication bu mu defoon moom mii day mu ni sérieusement di ñuy ñooy remplacer Macky Sall amuñu kersa dénk leen réew mi erreur la il s'est chamaillant entre eux xamuñu lan mooy seen objectif Macky est-ce que doo toogaat ba ci kanam loolu yi day publication bu mu defoon moom Pa Omar Diop Pod le 17/5 mois 2023.